bañ yow ko bañ maa ko bañ te sa bañ ku la mën a dana way si gi coor ala ko Mbàkke ba mu naa bàkk naa lang naa maa ngi way sama ngeer ala ko Mbàkke dara wuute nag aw xandaar alaaji Fallu Mbàkke yaanu moom ngir sa baay baan safar wax tukki bi nga xamante ni Serigne Touba defoon na ko ak bi muy woote màggal gi 1921 foofu ci Njaaréem ci tukki bi nga xamante ni Serigne Touba tukki na ko def juróom-ñaari at ci géej gi def juróom-ñeenti at Jolof ak diggante Mauritanie ñëw ñu def ko fukki at ak juróom fii ci Diourbel liggéey boobu Serigne Touba liggéeyal ko lislaam liggéeyal ko jaam ñi ba tey kenn ku nekk di daw uti ci moom lan nga ci jàpp loo xamante ni gën naa fees ci sa xol. démb rek laa koy wax ma ne man xam naa ne maa ngi sant sëñ Touba te xam naa ne sëñ Touba mi may sant moom xam na ni maa ngi koy sant barke sëñ Fallou démb rek maa ngi koy dugal ndax sëñ Touba sëñ bi daf ñoo defal loo xamante ni daf ñoo jomm barke sëñ Touba lim ñu defal maanaam tukki géejam gi li ma si gën a marqué mooy julli bi mu julli si géej gi julli bi mu julli ci géej gi bi mu julli ci géej gi sëgg siggi jëbi taq rip ak suuf loolu dama koy xalaat ak boo demee géej nga xool géej doyoo géej ni mu kawee ak ni mu yaatoo sëñ bi siggi jëbi taq rip ak suuf nga xam ne sëñ Touba ñun rek la liggéeyal sëñ Touba ñun rek la liggéeyal barke sëñ Touba te sëñ Touba foo ko woo mu uy la te sëñ Touba liggéeyam maanaam moom moo sonnoon ñun ñoo fayeeku ñun ñoo jariñu man loolu laa ko mën a waxee ndax lii nii yëpp moom la lii lépp moom la kenn du Ahmadou Bamba si ñun moo tax saa su ne dañ koy sant bu nag boo xamante ni bu nekk dëgg ci suñ biir xoli la te man soxna Ndeye mu sëñ Fallou lépp lu may jëfal sëñ Touba nar see def ngistal yàlla bu ma ko am te lépp lu ma am te bokkuma ak njabootu sëñ Fallou yàlla bu ma ko am barke sëñ Touba. Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki internet Banlieue Actu, la scène des surprises et des grands événements ñu ngi am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci émission bu mag bi dikkalu safar ni ñu ko baaxoo di defee rek saa su nekk bu weeru safar teroo ñu ànd ak yéen émission bi la di fekk mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ci taxawaayu am solo yi nga xamante ni ñu ngi santale yàlla Serigne Touba Khadim Rassoul di ko santale boromam mi nga xamante ni keroog le 10 août 1895 mu jugee Mbacké Bari Jolof dugg si jàkka ji julli suñu borom xamal ni ko natt bi egsi na mu daal di takk laxasaayam ca jom ja ak ngor ja ak tuutaay ba di 35 kilos waaye ci at yu néew ay waajuram teel a wàcc ci ñeent fukki at mu taxawal yoon bi nga xamante ni mooy yoonu Mburit foofu ca Mbàkke Kajoor waaye dëndëm liggéey bi te tawatul balaaya bi jaari xayri man safalam na daaw wa xabal man xooba wal aqaadaaw muhammadin tibnal humaami adul amnaadi wal asxaami wasalyan wali suma sallima wa ma sha abdul kurama ma flal maswal bis bi nga xamante ni tey si la sëriñ bi jóge woon fi nga xamante ni jëm fii di tund jeewal jóge tund jeewal dem Louga dem Ndar ba def fa 35 jours tey di la 12 août nga xamante ni moo tombe ak fukki fan ak ñett ci weeru safar mi ngi fekkoon sëriñ bi Ndar ndax def na fa 38 jours le 5 septembre la daal di gisante ki nga xamante ni mooy borom Ndar julli fa julleem ju rëy jooju julli sunna waaye wax fa kàddoom yu rëy yooyu tey nag ñi ngi fi nga xamante ni moom mooy Malika fekk si ki nga xamante ni moom mooy soxna Ndey Diop di jàmbaar joo xamante ni koo gis rek sa xel dem ci waa Makarimal Akhlaq kër Cheikh Baye Abdou Karim moom Cheikh Mouhamadou Fadal te kenn ko ne xam ne ñi diggante Sëñ Fallu ak Cheikhul Khadim way juróom ba mooy ndijaayam waaye mooy baayam soxna si maa ngi lay ziar di la ndokkeel ci bis bu rëy bi nga xamante ni woote nga ko ngir sant la Serigne Touba boromam di teeru bisu màggal gi nga xamante ni mooy le 18 safar waaye tombé le 23 août 2024. maaleykum salaam maa ngi leen di ziar auzu billah bismillah inna wa niyallah barke borom Touba barke borom Touba barke Cheikh Mamadou Fadal sama jàmbaar ji barke Cheikh Mamadou Fadal sama jàmbaar ji naan jërëjëfe Serigne Touba ndax jërëjëfe Serigne Touba moom war na képp kuy murit ndax Serigne Touba Cheikh Mamadou Fadal Serigne Touba dañoo liggéey loo xamante ni ñun mënuñu ko fay dañ koy sant rek saa su ne sant boo xamante ni am na tàmbali waaye amul àggali ndax nee naa Serigne Touba képp koo xamante ni da nga ko lebal ker bis bu lay fay guddi la lay fay ndax Sëñ Touba ñemewul bor di wax ni bisam bii lépp lu ci waay def yokkute lay doon te yokkute bi ci yow lay nekk waaw ndax Sëñ Touba moom képp ku ko lebal rek daf lay fay ñemewul bor di santaat yàlla bu baax di santaat Sëñ Touba ndax lii lépp Sëñ Touba la du man
ndax mbiru sëñ Touba moom dañuy tàmbali rek mu commencé yaakaar naa nag safar gi bi ma koy def su ma juumul bii mooy ñeenti at waaw bii mooy ñeenti at ma di ko def yëpp sama buntu place laa ko tàmbalee barke sëñ Fallou lépp sama buntu place laa ko tàmbalee buntu place bi tudd diwaanu Paquetage bu Maawa Faye soxna Maawa Faye waajuru Baye Karim Mbacke Fallilou ndax man nee naa la waa kër sëñ Fallou laa man aw ma lu dul sëñ Fallou nekk waa kër sëñ Fallou di liggéeyal njabootu sëñ Fallou ànd ak sëñ Xaadim Mbacke borom Paquetage naaru yaa ami Mbacke boobu leeru sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq maa ngi koy defee fii si buntu bi buntu place bi diwaanu Paquetage bu Maawa Faye Mbacke chaque année laa koy def. soxna si xam naa ne tey ginnaaw bu ñu la ndokkelee ci liggéey bu am solo bi nga xam te ne yaa ngi koy def ànd ak sëñ Xaadim ko def ci kër Baye Karim tey lan moo tooy ci sa xol wala lan moo indi sa xalaat ci taxaw bis bi nga xamante ni bisu safar la. santaat sëñ Touba ndax sëñ Touba moom suñ borom suñ papa yal na ko yàlla yërëm suuf ayo si kaw moom moo ñu nàmpatal ci liggéey sëñ Touba ndax dañoo judd mu tarbi ñu si yoon sëñ Touba bi waaw kon nag duñ def lu dul ñun tamit buñ màggee xàmmaliku dañuy santaat sëñ Touba saa su nekk suñ borom nag boole maag wasila bu mat wasila muy sëñ Xaadim Mbacke Paquetage jàmbaari sëñ Xaadim jàmbaari sëñ Abdou Karim Mbacke boobu nga xamante ni moo tax tey ma am fit lépp lu ma songu suñ borom dama siy jàppale ndax man sëñ Fallou rek laa bëgg Fallou aw bu sa rek laay nooyee keneen ku dul sëñ Fallou bëgguma la barke sëñ Touba moo tax lii lépp moom la di ko ànd ak nag ñëpp sama xarit yi di ko ànd ak sama am di jàmm yi di ko ànd ak ñi nga xamante ni dañ maa bëgg ngir jëmmi sëñ Fallou di ko ànd ak ñi nga xamante ni dañ maa bëgg ngir jëmmi sëriñ Touba ak sama jëmm ju xeebu ji ku xool baas bi nga xam ni li fi nekkoon daaw ak li fi nekkaat ren wuute na ren ñaari mbana lañ teg te bañ koy soog a commencé defoon ay meew lañ doon def ay ndox ay café daaw ñu togg gis nga ren tegaat nañ ren ñaari mbana te déwén day gën a yokk ndax nee naa la sëñ Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am waaye kenn du sëñ Fallou ci man sëñ Fallou fépp fu ma ko woo fekk na ma fa barke sëñ Touba sëñ Fallou fépp fu ma ko mënti woo wuy na ma moo tax du ma jàq du ma jaaxle barke sëñ Touba ndax damaa xam ne lépp lu ma sumb sëñ Fallou da ciy teg loxo. jërëjëf soxna Ndeye ndeysaan xol bi tooy na ndax ab murid la dafay dund li nga xamante ni moom mooy sëriñ bi wax nga dëgg sëriñ Touba fépp mu mës a dem rek julli na fa ndax ci julli la jóge ñu ne ko liggéey bi agsi na mu julli fi nga xamante ni moom mooy tund jeewal waaye bàyyiwu ko noonu la jullee fi nga xamante ni moom mooy Ndar julli Congo julli Baafali julli Dawme sëriñ Touba daal moom lépp lu ko yàlla digal xar na ci bakkanam ba am ngërëmam ñun taalibe yi nag ñoo si des waaye du ma def loolu jox soxna Abi mi nga xamante ni moom taalibe sëriñ Babacar Si la ndax sëriñ Touba moom ñëpp ko bëgg Tijaan yi ñi ngi si njaago yi ñi ngi si macha allah acca kaay ñu waxtaane ko kaay ñu waxtaane ko moom jàmbaar la ci gox bi kenn la ci ñun suñu jigéen la. waaw di ko ñaanal bu baax nga ni noo dundee safar bi. waaw safar gi neex na dañu ñaan yàlla di ko yàgg taxawu daal wax dëgg yàlla Ndeye Diop li mu def nii dafa rafet macha allah moo tax lu si waay mun rek def ko si ndax mbirum sëñ Touba moom sëñ Touba ñëpp la ndax sëñ Touba mooy El Hadj Malick mooy sëñ Touba kon ñun moom amuñu ko du sëñ Touba daal moo tax bi si mel ni dañ siy taxaw wax dëgg yàlla jàpp si lu ñu mun daal waaw di ko rafetlu macha allah. waaw si Malick waaw dama kaa bëgg nag waaye nag sama xaaj daa nekk sëñ Touba ndax dama am soxna jaara kon boo xam ne kenn ëppale ma si yoonu murit moo tax loolu la am incha allah di sant Ndeye Diop nag li mu def nii macha allah ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax moo tax xoolal bisam bii dañuy ñaan yàlla mu dund ba mu nekk ñu taxawun ay nagi nag di rey ak nagi nag safar gi yokku macha allah wax dëgg yàlla am na lépp dara manqué wu fi macha allah añ yaa ngi ñëw dara manqué wu fi kontaan nañ. ربي بقوة عاصما قلميا waaw gis nga ñun de wax dëgg yàlla fii moom dañ fee teew rek ndax sëñ Touba quoi parce que wax dëgg yàlla nday bam ko dalee def ànd koog ñun yàgg na chaque année dañ koy def fii mais boobu ba léegi chaque année affaire yi day gën a avancé man lii moom mooy li sëñ Touba waxoon rek sëñ Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am waaw Ndeye Diop nag ñu ngi koy sant bu baax vraiment mën nañu wax ni moom jigéen ju mën góor la quoi ndax lii lépp ginnaaw yàlla moom waaw loxoom la quoi bu ko defee ñi si des doog a ñëw vraiment parce que moom moo ko njëkk a tàmbali fii première bi mu koy tàmbali ay café lañ defoon si déwén sa ñu def ay laax
sa déwén fi ñu ko gis nga dañuy def ay añ def ay reer lépp ay njoganal sax dafay am incha allah waaw léegi loolu nag ñu ngi ko si sant bu baax di ko ñaanal nag xam nga moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal xam nga rek am nañ yéenay wax waaye ñun xam nga rek waaw am na yokkate bu baax a baax te ñun am nañ yéenay wax lu bëri mais tàmmuñu wax quoi moo tax waaw incha allah waaw màggal gi moom pare nañ ko bu yàgg di waajal yàlla yóbbu ñu sa jàmm rek ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf. man la Thiaw Kalob la maa ngi leen di gërëm di ñoo nekk si cité bi si baatu ñëpp nag ci kàddu ñëpp lay waxee nii waxuluma sama bopp dama waxal ñun ñëpp fi dëkk ñun ñëpp parce que ñu ñoo nekkoon démb ak bërki démb ba dara dul dara ba tey yàlla boolewaat ñu fii ñu nekk ñu ñëw nekk fi ci jàmm maa ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp Ndeye Diop nag lu ma wax ci moom rek man mi nga xam ne maa ko luye fii mu nekk di indi tey sama kër la maa ko luye fii mu nekk ci magasin bi Ndeye Diop ma def ko comme jeex baat kon nag Ndeye Diop yàlla rek moo koy fay kii toog nag sama xarit la de boo nekkee ci mbooloo di nga am yéen ñëppay nekk benn mais nag dina am koo xam ne moo lay gën a jege muy Cheikh Ahmed Tidiane Dione bii kii de wax dëgg yàlla mën na nekk sama kaddu mën na nekk sama baat sama lammiñ sama lépp moom la lu ma teree ma def lu ma sant ma def lu ma teree ma bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane nag Cheikh yaa xam loo bëgg yàlla na la ko yàlla may yàlla nañu fi yàlla bàyyi ba si kanam nag Ndeye Diop mii nag moom lu ma wax ci moom rek dama juum parce que dafa dem ba xamante sama ñaari rakk ndax lan dama accidenté ñu woote ci cité bi Ndeye Diop moom moo fàq ànd ak sama soxna ak sama benn doom bu ñuy wax ñoo ñëw ba pare ànd ak sama ñaari rakk muy njéemee ngi nii toog ak sama rakk bi topp sama muy Aïcha ñu ñëw sétéo dañ fa toog ba ay 5 heures 6 heures kon xam nga loolu mënu ma ko weccoog dara ci Ndeye Diop lu nekk nag man nag damay bëgg a xamal Ndeye Diop que mu moytu lu bare man fi ma ko jàpp naa ko ba pare te du ma ko bàyyi sama jarbaat bii ñëw tey ñu koy woowee Clément bët ba ma koy xoolee moom lay xoolee Ndeye Diop bii tey ndax dama ko boolee sama famille Ahmed nag moom yàlla rek koy fay Ahmed yàggu fi de mais ki ma booleek moom dafa xam suñuy waa kër ñëpp jëppal muy Chérif moo tax Ahmed dama ko téye Ahmed dafa bokk ci biir kër gi papa la may wax sama jabar yaay la may wax yaay la koy wax kooku xam nga ne cër bu rëy la ma jox. xanaa di ñëw ci Ndeye Diop mi tax ñu toog fii xanaa di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax di ko sant bu baax parce que lii yombul dajalaay nit jox leen ñu lekk jox leen ñu naan ki tax mu koy def ko gis na ko tàmbale gi fii la ñu fekk lépp fii la ñu fekk ci tàmbale gi ba ñu agsi fii wax na ko sànq bu muy tàmbale ay meew ak café la daan jox mais bu dem na ba mbir mi léegi ñu ngi rey ay gàtt di togg di jox ni di bernde xanaa di ko sant bu baax a baax a baax bari nañu fay morom waaw di ko gën a gërëm baax di ko naan foofu nga teg sa loxo foofu bu la dara découragé la ba nga am ci loo ci gën ki ngay defal lii gis na ko muy sëñ Touba waaw dañ lay ziyaare bu baax di lay ñaanal di la may doole di la may kattan boo xam ne at mu nekk nga def ko at mi di ñëw ñu ngi naan ñu rey nag wala ñu rey leneen ak leneen mais ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la jaajëfal di la ñaanal yow suñu soxna yaa ngi fi ne dañoo tëj suñu kër yi ñëw jàppale la. bés bi mu nekk tey parce que bés bi bés mu mag la bésu seen Touba la yëpp seen Fallou la ba pare nag ñun ñëpp doon kontaan di mbégte te wax dëgg yàlla nag Ndeye Diop moom amoon payam yàlla mi xam ni mooy may paye ak seen Touba ak seen Fallou ñu ko ñaanal Ndeye Diop ban fi yàgg. sëñ Fallou maanaam sëñ Fallou fi ma koy woo mu may uy si ak a bari su ma la si doon wax benn moom damay wax ni dama bëggoon tukki lool sax lool mais tey su ma déggee attaché votre ceinture grâce à sëñ Fallou ndax damaa toog ak sëtam ma ne ko man de Balla Aïssa tukki rek laa bëgg mu ne ma boo tukkee tukki fan ma ne ko tukki toog mu ne ma tukki toog de doo ko def ma bàyyiwaat mu sedd ma ñëwaat ne ko léegi bëggatuma tukki toog damaa bëgg a tukki di jëndi bagage di ñoom màggalu sëñ Fallou gi passé moo ko ne ko ñaanal ma ci dogu ko ci sëñ Fallou dem naa ñëwaat jënd bagage ñëw te incha allah buñ jógee waatee Touba damay demaat xam nga loolu sëñ Fallou la du man. nga déggaat attaché votre ceinture. waaw mi ngi noonu nag nga xam ne sëñ Fallou mën na lu ne man sëñ Fallou mën na lu ne laay wax ba pare place bi cantine la woon gis nga suñ borom yaatal ko ba mu nekk magasin
te lépp ci doole sëñ Fallou ndax man lépp doole sëñ Fallou laay liggéeyee bari na daal sëñ Fallou yi may defal su ma ko doon wax du fi jeex du fi jóg waaye maa ngi santaat waa cité bi di santaat sama xarit yi di santaat sama am di jàmm yi di santaat ñi ànd ak man safar gi fii ren jënduma ndox jënduma boisson indil nañ ma ndox indil nañ ma boisson lépp sama xarit yi di santaat ñi nga xamante ni nee naa leen am na ñoo xam dañuy jëf te bëgguñu sax ma wax ko ma wax seen tur barke sëñ Touba man daal kontaan naa di waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama Seera Fall. acca Mouhamed Bou Abi maa ngi lay ziar bu baax a baax di la kontaane ci ànd bu rafet bi nga xam te ànd nañ ko banlieue actu la scène des grands événements tey ñu ñëwoon fi nga xamante ni moom mooy Malika fekk ci soxna Ndeye Diop mu nekk ak ay dëkkandoom ak kilifa yu gox bi gis ngeen kaddu yu rafet yi nga xamante ni seede nañ ko ci moom mu doon ay kaddu taalibe waaye doon kaddu yoo xamante ni ku nangoo liggéey la ku nangoo jaamu yàlla ku bëgg sëriñ bi la waaye koo xamante ni ku am wasila la Cheikh Abdou Karim Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal jàmbaar l'islam jooju nga xamante ni taxawu jullit yi taxawu mbindeef yi taxawu góor yàlla yi ba ñu nekk ay rijaalullahi rek loolu mooy yitteem di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te yokk ko di ziar bu baax Cheikh Abo Baraka mi nga xamante ni mooy xalifa Cheikh Mahamadou Fadal waaye Cheikh Abdou Rafael sama sëriñ bu baax bi maa ngi koy ñaanal bu baax loolu ay taw fii xam ci barke Cheikhul Khadim ci jàngale bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def ak njaboot Cheikh Mahamadou Fadal gépp lii leen banlieue actu indiloon ci këlu safar bi nga xamante ni moom lañ amal ñëw seet ci soxna Ndeye Diop fii ci nga xamante ni moom mooy Touba Malika di leen dox dig daje rek ci yeneen barab incha allahu taala. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.